Nour daal moom am naa ci firnde Nour daal ni am naa ci firnde li rabbi tawajjat bi amdin wa sukrin wa wali kana bil sukmi muradiya kawna abd rabbi khadima man ukhatibu bil sukri wal hubbi sa'azmi مساياك يا كلك لدى الكل قد جلت ولكن جلت أني زيري والنزم مقامات خير الخلق كسب يا رسول الله دفني مقل محمد رسول الله مقامات محمد رسول الله مقامات محمد رسول الله لا خلق كن دوت جسكو من سما تروندو سيرين ساليو ku sopp Serigne Saliou Mbacké jugal taxaw ci ko magal Serigne Saliou la xalqa mislo dootoo gis ku mel ne Serigne Saliou Mbacké la xalqa mislo alayhi salaam man lawal amru kalmi muhammadun al-makhrufun ma'il wa maniun wa bil ismi makhsusun mazunun anil wasmi mujabun مرتد مونيكون دا مبيء ومبوس إلى الحرب والهجم مديون جلانا رجنا موالي مليء ومعصوم من الناس والوهم مدينة علم سيدنا محمد مدينة علم مرتجا منة لنا جريء ومنج من سنوب ومن سلم ما لا هني بنبي كل فاسد وسرت بي عبدا خديما بلا خم من الله رب العسق صلاته بتسليمي للمصطفى المخجل اليمين أي سرين ساليو خلقهم جوينا njurul jooy naa lagan jooy cey sama trondo ku sopp Serigne Saliou Mbacké jërë ngeen jëf kelkom jooy naa njurul jooy lagan jooy cey seexuna Serigne Saliou wagana kan jooy jaalibatal maraakib jooy nooru daarayni jooy wakaana akan jooy cey seexuna ku sopp Serigne Saliou Mbacké wagana kan jooy nooru daarayni jooy tay siruna sir jooy cey sama trondo Serigne Saliou ci weeru tabaski bisu aljuma mi gën ci bisi ci la Serigne Saliou Mbacké dem jinaanu yàlla ko yàlla teeru mu yanaanu fi ami jumaati la wuy ji yàlla Seydina yaami mbir maam na yàlla ay ma xëy ñu naan Serigne Saliou dem na ma jàq jaaxle rek ne diina way na Serigne Saliou Mbacké mooy def kon te lu jon mu def ko ana soppay Serigne Saliou maa ngi ñaan ku jóg taxaw ci ko mag Serigne Saliou Mbacké bu déwénee yàlla nga des waat Serigne Saliou kuy jooy na jooy la mën a jooy kami jooy man sama turando Serigne Saliou Mbacké lay jooy moo daa wax jox leen ma gone yi tey jii ma def ci ñoom li Seex Bamba defoon ci mag ñi amina ne leen amina
dara ji sama sëriñ Mbakke Madina ku ci ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj ku ci ànd ak li ma àndal lu la neex laaj sëñ Bamba jara àndal bu leen njuuj njaaj ku ci ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj Seex Awa Balla la nu àndal samaam lu nu neex laaj jërë ngeen jëf boo gisee ma daal di dugg jàng Muxaddamatul Amda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا أحمد القديم وعلى قدوتنا العظيم مام شيخ إبراهيم فال باب المريدين بركب شيخ عبد الكريم مكة فديلو نونغي سانت يالا دي جولي ci سيدنا محمد di fàttali sunu koolu teef ci Seyxul Xaddiim ñu ngi balu xàq bokk yëpp di leen baal tey ñaan yàlla boole nu jéggal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ko ñaanal mbooleem ku lislaam tax a jóg di nuyu mbooloo mi bu baax di leen ziyaara képp ku fi nekk di dégg sunu kàddu ñoo ngi lay jox cër bi nga am damay faral di wax ni bi sama borom waxee wala xadd karam naa bani aadam ñun ci lan xamatul doomu aadama ju tedd di kon mbooleem ñi fi nekk tey dégg sunu kàddu ñoo ngi leen di jox cër daraja yi nag mooy wuute ndax sama borom a koy wuutale mooy tax ñuy tudd ñenn ñi waaye kenn ku fi ne ku mën a doon ñoo ngi lay jox cër bi nga am xamuñ doomu aadama ju tedd di ñun ndax yàlla wala xadd karam naa bani aadam rek la wax kenn gënu ci kon ñoo ngi jox ñépp cër di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Cheikh Ibrahim moom Cheikh Ibrahim moom Cheikh Sidil Muxtaar moom Cheikh Ibrahim Ibrahim Fati sami ci bayti Ceerno sëriñ bi ñoo ngi lay jox cër mbooleem cër yi nga am ci sunu jëmm ñoo ngi la koy jox di fedd li sunu taalibe bi ndax nun borom Tuubaa rekk la ñuy xeeñ amuñu kenn wutunu kenn moom rekk la ñu bëgg am te génnoo leen ko ndax Seex Ibra Faati ku mu boole ci sëriñ bi yaa bokk ci sëriñ bi ndax diggam ak sëñ bi ci wet yépp noo bokk ba noppi moo njëkk ñépp ci sëñ bi mujj ci ñépp sëñ Daaru Musti moo njëkk ñépp ci sëñ bi moo ci mujj ñépp samaam daa waxoon ni kaa satal ak borom Tuubaa gi ak deram bi dama njortoon ni àdduna du gudd tànk ba ma am ku ma ci aw xanaa Ceernoo àndoon ak borom Tuubaa te yàlla tax kon Cheikh Ibra Faati nee na defe woon naa ni satal ak borom Tuubaa geeg deram bi àdduna du yàgg ba ma am kenn ku ma ci aw moom yaakaaroon na ni duñ masa doon ñetti kon ñaar rek la ñuy doon kon kookoo àndoon ak borom Tuubaa te yàlla tax kon moom mbooloo bàyyiwu ko fi woon am koom bàyyiwu ko fi woon daa àndoon ak sëñ Tuubaa te yàlla tax Cheikh Ibra Faati sëñ Tuubaa njëkk ci moom ñépp nag ndax moo bind toqantal xar permi dugal ko ñu toqantal Cheikh Ibra Faati mu wër néeg bi jàng saxoon mun jiyaat bind ko joxe nu takkal ko moo njëkk ci moom moo mujj ci Ceerno gannaaw bi nu bokkee lépp kon Ceerno su fekkoon sëñ bi day am copie borom Darul Muxti lay doon sëñ bi nag kenn du moom kum noppi ci yow nag def la am Ahmadou Bamba moom borom Touba waaye bu dikkee di Xaadimu Rasuul ngay gone suñ mag bi kum masa noppi ci moom def la am Ahmadou Bamba waaye bu teewee rek di Xaadimu Rasuul ngay gone
mooy xawaytu maa xawaahu saabiquuna wa jaani xawmun muraafiquuna wa lii qaada ahbaaban bihim ushiru nuska ku mu mas a jàpp saxaaba la def ku mu mas a jàpp wecc nga Babacar ci rasulullaay ku mu mas a jàpp def la ni Ali ku mu mas a jàpp def la ni Seydina Omar mbaa Talhatu mbaa Subayru mbaa Seydina Ousmane bu lay bàyyi ngay doon am Ahmadou Bamba waaye bu teewee di xaadim rasul nga dellu doon gone kenn du toll nen ci kanamu borom Touba. maa ngi nuyu sëñ Cheikh Kalla Mbacke mi ci sama ginnaaw di sëtub sëñ Massamba Issa Dieye yow sa maam sëñ Touba mooy baayam mooy magam mooy sëriñam li way jur di defal doom sëñ Touba ko defal sëñ Massamba sa maam li mag di defal rakk sëñ Touba ko defal sëñ Massamba sa maam li sëriñ di defal taalibe sëñ Touba ko defal sëñ Massamba et puis xasida yi gaa yi jàng ñi ko daa bind ko sotti bari na waaye xasida yi ñoo recommandé sëñ Touba sëñ Massamba sa maam sëñ Touba moo tudd sa maam bi mu koy tudd daa fekk mu am 32 ans boo demee ci diwaanu sëñ Massamba ba da ngay fekk ñu bind ci wulida bil asnaami sa maam daa doon ci rasulullaay ganewaale jamono 32 ans sëñ Massamba bi ko sëñ Touba tudd daa fekk mu am 32 ans te kooka rek ki borom Touba la waaye borom Touba ko defal li muy defal wayjur li ko li wayjur di defal doom borom Touba ko defal li mag di defal rek defal ko li sëriñ di defar taalibe mooy maam yi kii toog sëñ Cheikh Kalla Cheikh Kalla moo dégg sëñ Massamba lañ ko tuddee Kalla yaa taxoon waaw daa ñaanoon sëñ Touba niroog moom mu ni ko fàtt na waaye fu ma ni diis boo fa teewee xel yi dem ci man doomi soxna yi sa jéey kenn mës ta gis ku ni sa way jur jëlal diw ndax daa am ku ma war a àndal te moo koy jur sëñ Touba ko mas a def ci àdduna maam yi kii sëñ Touba ko recommandé sëñ Mbakke Moor soxna yi sa jéey sëñ Touba moo recommandé ngir sëñ Mbakke Moor Anta Sali jël ko ndax daa am ku ma war a gunge ci liggéey bi te ci moom lay feeñee te yaa ko war a jur waaw bi mu àndeek moom bi mu àndeek soxna yi sa jéey balaa feeñ sëñ Mbakke Moor Anta Sali jibbi na àjjana bi sëñ Massamba ànd ak soxna Issa Dieye balaa feeñ sëñ Mbakke Moor ñibbi na àjjana sëñ Touba ànd ak borom Darul Moxti maami kee ak sëñ Gaawaan ak sëñ Daam Abdourahman Lo ba ci xabru bi ci déqale mu dugg siyaar génn wax ak ki tëdd ci biir xabru bi génn ni nee na ma tudd ko Massamba Anta Ceeba maam dem di ko tudd fekk mu am 32 ans maa ngi nuyu sëriñ Abo Mbàkkem sëñ Xamsatum sëñ Abdou Lahad moo ngi nii di ma jox hàddiya samaam ubaydu rabbihi wabnu sayxihi Cheikh Abdou Lahad mare ma jaxate bi sëñ Tuubaa waxee ni man la yàlla sarax alquran man la ko jaay man la ko may muliktuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wali yu diimu nafaqa lu ne fa mu dëkk lay am kër Makka la tàmbalee wàcc Médine la mujjee wàcc Touba la njëkk a am kër Cheikh Abdou Lahad samaam doomi soxna Marema Jaxate ko fa def Sëriñ Abo Mbakke maa ngi nuyu ki nga dendal sëñ Fallu Sarr Jasaak di sëtub Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ di sëtub sëñ Fallu Mbakke Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ maami kee ba muy décoder borom Touba yoonu murit xewagul gis nga jazaaka yàqillu jooju sëñ Touba bind bi nga koy bind yoonu murit amul waaye ba mu ko bindee lañ waroon a xam ni kii moo yor tey jii ak bu ëllëgee ndax benn baat rek moom moo wane ni kii tey jii ak bu ëllëgee mooy dimbalee mooy fadaaka ribhuka fii dunya wa uxraaka gërëm naa la waaye sama ngërëm du ngërëmu n'importe qui Sarr maa ngi nuyu waa dëkk bi sëñ Mor Talla nee na képp ku teew fii ci jataay bi bëgg na mu jóg làmb poosam fa soxlaal jox la addiyee sëñ Massamba addiyee borom Touba lépp lu mu ci ñaan yàlla dana ko ko defal balaa weer wi dellu si déwén bon murit nañu yëngatu ñu indi jox ko addiyee sëñ Touba fas ci suñu soxla ci barke sëñ Massamba Mbakke waaw sëñ bi jël na xalimaam de
ne dalani allahu ala allahi bila taqarrurin wa humri taqabala xaabat fulaatiya ma al usaadi uzzamani ussu bila kasaadi tekki wa xaaniyal baaxi bihi subura tijaarati ladahi lan tabura lam yanxuni ma baa ani llahu fadlan wa la ilaha illa allah barke borom Touba addee sëñ Massamba aha du moromu kenn barke borom Touba kooku Moustapha Yafal taalibe Serigne Saliou la bismillah barke borom Touba akasa joxe yokk ku amul na nga yéene nee nañ innamal ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa barke borom Touba jërëjëf dégg nañ bismillah sëñ Saliou waaw dama ni doomi soxna Marema Jaxate maami kee toog sëñ abo Hamsatu Abdul Ahad bi sëñ Touba waxee ni man la yàlla maa donnu téere bi la yàlla waxoon Sayyiduna Muhammad ca Fatiri summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina junni at ak ñetti téeméer bàyyi Cheikh Abdoulaye aj loxo bi may tànn ñu ma neex ci sama jaam ñi sellal leen ba nu sell ma doonu la leen téere bi alquran sëñ Touba tàllal loxo bi ni man maay katax yàlla waxoon loola ci alquran summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina mu ni awrasani rabbi kitaballahu fadlan wala ilaha illa allahu awrasani lahu kitaballahi wa jumlatil kutubi bi hizbillahi sëñ Touba noo demee téere bi mu ni jëmmi téere bee daw tabbi ci sama dënn bi seey ji saa dënn mokkal saay loxo mokkal farra li kalkali kitaaballahi wali yaddi wa xustu ajrallahi xafistu zikraka bi qalbi wa yaddi yaa baaxiyan abqaytani bi laf yadi moo tax boo ko masaana jox alquran bu ci dara manqué mu ni la manqué na barab sàngam la manqué boo ubbee muy noona kooku moom alquran ji waaye lu ne fa mu dëkk lay am kër Màkka la tàmbalee wàcc Medine la mujjee wàcc Touba la am kër doomi soxna Marema Jaxate ko fa def am déet kërug alxuraan da ngeen koo mës a dégg fu dul Touba fa la njëkk a am kër ci àdduna moo tax fa la dëkk borom Touba la yàlla donnuloo téere bi lu waay donn yaa ko moom borom Touba la yàlla sarax téere bi luñ la sarax yaa ko moom borom Touba la yàlla may téere bi luñ la may yaa ko moom borom Touba la yàlla jaay téere bi moo ko wax ah muliktuhu moome naa ko hadiyatan ak may wa sadaxa sarax nañ ma ko wasama nan jaay nañ ma ko ci njëg wala yu di mu nafaxa sëñ mag bi bokkul ak kenn du moroomu kenn waru ko dendale kenn bu nu ko tudd di tudd kenn l'islam bi fi Sayyiduna Muhammad ñëwee ak tey jii ñu toog góor gu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba tegul tànk ci kaw suuf si loo gis am na kenn réew mi kenn ko yilif mbër yi am nañ roi des arènes footballeurs yi am nañ ku yor ballon d'or bi entreprise boo dem fekk fa directeur général moo yilif ñëpp loo gis am na kenn bu ñu nee sëñ Touba kenn la ku taxaw fee guddalub sikkim naan yàlla rek ay kenn xamoo dara lu ne yàlla def na ca kenn yonent yi 124000 lañ 313 ca gën 25 ca gën juróomay ulul asmi kenn nekk ca bopp ba sëñ Touba ni katabtu anal muntaxaa xat faaxa man mada wa man yaati wa man fiisa zaman wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fii siyami xanaa njool Makka gën gaa yi muhammadun nasiruhu lam yaati fima madawa abadan laa yaati ku mel ni njool Makka dootu ñëw mësta am xanaa kenn la ci biir yonent yi est-ce que kennuk njool Makka gi daa yàq ci kennuk yàlla gi dara kon kennuk borom Touba gi nu muy yàq kennuk yàlla gi loo gis am na kenn l'islam bi borom Touba kenn la ci ku mel ni moom mus cee ñëw barke borom Touba ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba mësta ñëw ci l'islam bi amu ci lu fi waay baax bu rasul lay jàllee fii ngay féete sëñ Touba la muy wax ni kullu nabiyin wa rasulin yatba'u Nour daal ni moom am naa ci firnde Nour daal ni am naa ci firnde